xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna nekk député biir assemblée nationale bu Sénégal waaye tamit daal di nekk député ci biir parlement ba ca CEDEAO ginnaaw ba président bu Niger, président bu Mali ak président bu Burkina Faso jëlee ndogal daal di créer seen propre structure daal di koy dippee l'AES ba noppi daal di génn ci CEDEAO kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy dénk waa CEDEAO. si li ni mel député bi di Guy Marius Sagna ne waa CEDEAO ginnaaw ba réew mii di Niger, réew mii di Burkina ak réew mii di Mali génnee ci CEDEAO dañoo créer benn structure biir CEDEAO ngir kookee di leen di yombalal négociation yi ñuy amal à part ñoom ak Mali, à part ñoom ak Burkina, à part ñoom ak Niger. te ne lu leer ba am moom mooy que ne ñetti pays yooyee boole nañ seeni doole nekk nañ benn bi nga xam ne structure boobee bu bëggee ñëw di waxtaan ak ku nekk si ñoom à part du def lenn lu dut gën a dëgëral mbir yi ba négociation yi ñuy entreprendre te du ci daal di sotti. ne li ni mel nag moom moo sabab muy waa CEDEAO ngir ñu daal di nangu que ne l'AES ak organisation régionale la comme CEDEAO bu ko defee bu ñuy entreprendre ay négociation mbir yi daal di yomb waaye ne buñ bëggee daal di xàjjale ñetti pays yooyee di waxtaan ak ñoom à part ne lu leer ba am moom mooy que ne CEDEAO lu mu namm ci ñetti pays yooyee du daal di yomb si ñoom ngir ñu daal di koy am. donc ne lu war waa CEDEAO moom mooy ñu daal di reconnaître l'AES comme structure régionale buy fonctionner comme CEDEAO bu ko defee jàmm na ñooy bépp négociation buñ bëgg li ni mel di yomb ci ñaari communauté yooyee. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.